La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki internet Darou Bairé Fall TV. Makhtar Ndiaye moom Cheikh Modou Fadilou Fall ñaari Baye Fall mooy nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp di ndokkale ñëpp ci màggal gi di ñaan ñu yàgg ko fekkee ñun ñëpp barki Cheikh Modou Fallou. góor sëñ Ndongo Fall ñoo ngi siyaare waat baax xanaa bu ñaanalee rek Cheikh Fallou Fall mii kilifa kër gi sun borom yàggal ko fi te wéral ko yàggal fi jëwriñam Cheikh Moussa Fall Falilou dolli ko wér yàggal fi njabootug borom Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall gépp waa xam nga màggal moom borom Tuubaa daa woote ne bisam boobu nga xam ne ci la amee lépp tey ak ëllëg te ñun ñu tàbbi ci biir loolu sëñ bi daa wax ni saa bu accepté nañ ko ci santale yàlla sunu borom daa wax ni koo xam ne sama mbég sa mbég la bu bis bi accepté muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar daa di wax ne nag ma ci santale yàlla sunu borom daa di dégle nag ne li ko dalee ci ganaar ba ci gëlëm lu ci waay am nag ma ko ci defal te xam ne lu ngeen am ci bis bii ngeen ko amee ci taxawaay yooyu rek nag ci lañ nekk ndax berne moom rendi la xelli xol yi loolu nag ci la murit yi nekk diirub liñ fi nekk bàyyi yitte yëpp jaay nelaw yi jaay coono yeeg lépp rek jaayante ko ak jëmmi sëriñ bi nga xam ne moom coono yi démbam yooyee moo waral suñu noflaayu tey ak noflaayu ëllëg yaa nga xam ne am nañ ci yaakaar ju wér cëng kon nag looloo waral nag murit yi kenn ku nekk daal am nga wet goo jàppee ñee ngi ci waañ bi ñii di xolli ñii di togg ñii di yàq ñii di toppatoo ndox yi ñii di bale ñii di setal ñii nekk ci wanag yi di ko laabal wet gu nekk daal ay murit nga fa taxaw di fa liggéeyal sëriñ bi ci bisam bi ak ganam yi. La ilaha illallah.
la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. siyaar murid yëpp murid bi ñu ngi koy wax Ahmadou Ibra Kane dëkk Touba Malika ñu ngi siyaar murid yëpp di leen ndokkeel ci safar gi ñu nekk di ñaan saa borom yàggal nu koo fekkale at yi bëree bëri saa borom yokku xéewal yi yokku kàttan gi yokku mën gi ba yéene yi ñu am liggéey ko sëriñ bi ci màggal gi saa borom dolli ñu kàttan ba li ñu yéene saa borom defal ñu ci xéewal ak barke ci barke si Moustapha Fall Falilou ba ñu am ci ndam yi gën a kawe kawe barke si Rafal day aju ci liggéey sëñ moom daa amul tànki ginnaaw ndax bu njëkkaan café gi rek lañ daan teg buñ demee ba ca guddi ga ñu teg meew waaye dañoo dem ba gis gi liggéey moo laaj yokkute murid yi suñ borom dimbali leen ñu am xel mu sell mu mën a fent ne kat was di ko def ci màggal gi da ciy jaadu loolu tax nag ñu daal di kenn ku ne génn sa mën-mën ci sa poos ñu ne nan ko tàmbali ndax ban koy tàmbali daaw jéeg la te ban koy tàmbali daanaka xaaju mbana lañ doon def buñ ne suba la màggal ak ci bisu màggal gi léegi dem na ba dañ koy wàcc ci gannaaw suba màggal gi ba bañ ne suba la màggal ba ci bisu màggal gi dañ ciy def ay ñetti mbana ba ñeent ngir waajalee ko màggal bi kon loolu yëpp ay yokkute la ngir bëgg màggal gi moom bernde la ak xéewal waaw la ya di bur di buruang la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.